dafa am benn dëkk bu tudd Soudan. Soudan am ca sud-est maanaam ci suuf jëm penku benn dëkk bu fa nekk bu tudd Darfour def na lu war a ëpp ñaar fukki at ñooñu ñu ngay xeexoo ci diggante ay xeet yu fa dëkk ndax ñii dañu jàpp ñu weex ne ñoom ñoo moom suuf sa ñu ñuul ñu jàpp ne ñoom dañu moom suuf sa loolu indi woon ay xeex yoo xam ne yàgg na lool yàlla def Soudan am pétrole ak gaz bu feeñ ca suuf soosu mu gën a yokk coow la Nations Unies jóg nañ Union africaine jóg nañ indi ay ngànnaay indi ay xaalis waxtaan yi lépp taxul guerre ba musul taxaw ba doomi Sénégal ji ngeen di gis mooy xalif général de la Fayda Tijaniya Cheikh Mahi Ibrahima Niass dem fa ngan googa nag la ko yóbbu woon moom mooy dox tànki jàmm ca xeet ya fa nekk di xeexoo yàlla defal ko ci ndam kon Cheikh Mahi ndamu Sénégal la ndamu umma islamique la ndamu tarixa Tijane la waaye ndamu Afrique noire la dëgg-dëgg li Baye Niass naan l'Afrique aux Africains ba mu koy wax boobu Sénégal amagul indépendance li indi féewaloo yi ci diggante réewi Afrique yi yàgg nañ cee joog wala yàgg nañ cee liggéey bu am solo mooy njabootu Mawlana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass bu ñu fàttalikoo li amoon ci diggante Yoruba ak Hausa foofa ca Nigéria taxawaay bañ fa amoon loolu la taxawaayu Cheikh Mahi Ibrahima Niass bi fàttali nit ñi dem na fa nga xam ne moom moo di Soudan gannaaw bañ ko fa invité ngir mu dox tànki jàmm moom mu dem fa ci nganu fukki fan ak juróom ci diiru fukki fan ak juróom mardi 17 mai 2022 kon la fa yegg pour une mission de paix. Le khalife de Medina Baye, Cheikh Mahi Ibrahima Niass, a été reçu ce jeudi par le président du Conseil souverain de transition général Abdul Fattah al-Burhan. Au Soudan, Cheikh Mahi Niass a effectué une tournée notamment dans les régions de Darfour frappées par les violences ethniques pour procéder à la médiation, aussi formuler des prières pour le retour de la paix et la stabilité dans le pays. À côté de ces violences ethniques, la crise au Soudan s'est intensifiée depuis la prise au pouvoir des militaires à la répression des manifestations occasionnant souvent des morts et a rappelé que le Soudan compte une importante communauté de disciples de Maulana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass. ci gàttal mooy Soudan réew la moo xam ne la fa nekk cay taalibey baay ay millions ngi doomu aadama la sak la rafet na ci deru nit ku ñuul rafet na ci deru doomu Sénégal rafet na ci deru Fayda Tijani rafet na ci deru tarixa Tijane rafet na ci deru Saloum rafet na ci njabootu Maulana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass lii Cheikh Mahi Ibrahima def muy ndamal l'islam di ndamal mbooleem Saloum je parle de ça avec beaucoup de fierté mu dem fa waxtaan ak lu war a tolloog juróom fukki xeet teg leen ci taabal ngir ñu waxtaan wéer ngànnaay foofa nag jafe woon na jàmm am fa Cheikh Mahi def na kéemtalaay kàttanam ba jàmm dellu si waat fa ndax nit ña fa nekkoon lijjanti wuñu xaalis lijjanti wuñu koom ku ci nekk sa ay conviction nga doon demee mu fexe ba ñooña wéer seeni ngànnaay delluwaat ci jàmm ba couvre-feu wala yenn état d'urgence yu ñu jëloon ñu ne tegg lépp ci suuf mu nekk ndamal l'islam. Jërëjëf Niass jërëjëf pour service rendu à l'humanité jërëjëf pour service rendu à l'africain jërëjëf pour service rendu à la tarixa Tijaniya. Cheikh Mahi Ibrahima Niass nit ku baax nit ku yéwén waaye lii du ñu ne guléet ndax ba ko Maulana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass defee fu nekk ci àdduna bi kii ñu naan Seyda Mariama Niass en 1999 bu ñu fàttalikoo Soudan ak Sénégal amoon nañ ay ñagas-ñagas yu doxoon ci seen diggante moom moo jugoon soxna sa def ci waar woo xam ne nit mënatu ko lay ba diggante Soudan ak Sénégal rataxaat tey jii Cheikh Mahi Ibrahima Niass feddaliwaat kóllëre delloowaat buum ca mbooy ba jàmm dellu siwaat fa ñu naan Darfour. Jërëjëf Niass loolu rek lañ la mën a wax loolu rek lañ la mën a defal loolu rek lañ mën a def sàkku ko ci yàlla mi nga xam ne moo yor bu mbooleem bakkan yi mu bàyyi la ci suñu kanam nga yàgg fi lool Niass te ànd ak wér. Jërëjëf merci pour service rendu lii moo nekkoon le saviez-vous képp ku mën képp ku di jullit képp ku di sénégalais war ngaa am sax ci lii Cheikh Mahi Ibrahima Niass def ak délégation ba mu àndaloon siggila ci ngeen Sénégal sagala ci ngeen tarixa Tijaniya sagala ci ngeen mboolem jullit ak africain merci dëgg-dëgg Baye mooy la solution.